saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. jërëjëf Serigne Massamba Lo kàddu yi jot na lool macha allah am na solo yàlla ñu sunu borom bi may dégg ak topp xam naa daa xaw a guddi rek moo tax waaye wax ji bëggoon na mu gën a yaatu kon dañuy jàll suñu ñaareel bi point rek Serigne Khadim Ndiaye al imam bismillah. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi njabootu sëñ Massamba Oumy ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaare di leen jaajëfal te di leen masaw di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu ay xéwal yu yaatu ba bis bu tedd bu màgg bii ak pàkk bu tedd bu màgg bii jataay bu màgg bu tedd bi yàlla na suñu borom kàttanal ñu yàgg koo fekkee ay at yu bëree bëri di yëkkati ay kàddu rek kàddu yoo xam ne dañ koy jëlee ci jëwriñu fédération bi mu sëñ Mouhamadul Mountakha ibnu sëñ Dame Khary yàlla dogal mu jiite fédération bi ak sëñ Mapenda Talla mi nga xam ne mu nekk ci wetam di ko jàppale ñu ngi leen di ñaanal yàlla gën leen a taxaw ba li sëriñ bi am ci ñoom yaakaar ba jiital leen ci kanamu njaboot yàlla kàttanal leen ban man koo def ni ñu ko bëggee di yëkkati ay kàddu rek lu gàtt di ko tënk ci ñeenti kàddu gu njëkk gi kàddu seede la ak i ñaan ñaareelu kàddu bi di kàddu ziyaare ak i ñaan yu ànd ak ñaan ñetteelu kàddu bi di kàddu cant ak i ngërëm ñeenteelu kàddu gi nag mooy kàddu soññee kon fa leen bëgg a tënk suñuy wax ci lu gàtt kàddu gu njëkk gi di kàddu seede ak i ñaan ci soxna su tedd du baax yàlla dogaloon ñu àndoon liggéey bii te suñ borom def mu jiitu juñi te mu dem demoon wu tiis bu metti lool muy soxna yu manjaay moo taxit waa daayira bi tey def photo bu mel nii ci moom mooy baas bi ñu jàkkaarloo ci kanamu njaboot gi ngir rendu ko avance di tubaab di wax rendu avance mooy defal ko ñaan fàttali ko ci wolof mu doonoon koo xam ne daa bokkoon ci daayira bi di daayira Tawfeex féete woon ci njaboot gi doonoon ci jàmbaar lool nag amoon ci ab taxawaay bu ràññi ko lool daaw ci heure bi yàlla dogal ñu bokkoon jataay bi waaye tey suñu borom def mu wuute ko te alxuraan moo ñu waxoon ne wa huwa ma'akum aynama kuntum ku dul suñ borom rek bés dana dikk nga wuute yàlla képp mooy koo xam ne waxtu woo wootee espace bu mu mën a doon yàllaa nga fa waaye ku dul yàlla bés dana ñëw nga wuute kon soxna soos ñu ngi koy ñaanal bu baax di seedeel sëriñ bi ak njaboot yépp naka daayira bi sant nañ ko gërëm nañ ko ñu ngi koy ñaanal yàlla bu ko cat jiitu biir bàmmeel waaye xel dal na ci moom lool ndax ay waajuram sant nañ ko gërëm nañ ko ay bokkam kasaalika waaye li ci gën a doy waar mooy borom këram sant ko gërëm kon ngërëm loolu yëpp yàlla na tasee ci moom yàlla na jannatul firdawsi doon këram kon soxna su yummaa ñu ngi koy ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi yàlla na ci yàlla teg loxo te aar leen sàmm leen boole ñu sàmm aar ñu ñëpp barkeb Cheikhuna Ahmad al Khadim ñaareelu kàddu gi di kàddu ziyaare muy jataay bu tedd bi nga xam ne njabootu sëñ Massamba mi gépp ñëw dajee ngir ñëw ci seen kanamu kilifa di Cheikh Mouhamadul Amin mi fi toogal Cheikh Massamba Oumy di ñaan suñu borom dëbb ko kattan ak wér ba li mu yéene lépp defe ko nu kaw njort ànd ko rakk yëpp ak taalib yëpp bis bi nag di bis bu am solo boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ñu ko jàngal moo wax ne ab soppekat ab taalibe ne jug di siyaare ji kamu sopp doonte këram ay xurl ak i tund na nga jug siyaare ji ko wax na yi njariñ yi nekk di siyaare ak la ci aju lépp kon bis bii di bisub siyaare njabootu sëñ Massamba mi di ko siyaare ki fi nekkal sëñ Massamba mi ngir dajee seen addiyee jox ko jàkkaarloo ndax sëriñ bi wax na ne képp ku jàkkaarloo sab sang ngir di ko siyaare bëti ñeewante yim lay xool ak yërmande yi suñ borom mën na caa far say bàkkaar adduna ak alaaxira waaye yàlla mën na caa fóot sa ràgg-ràggi xol ak jafe-jafe xol kon yàlla na ko yàlla defal ci jotaay bi
jotaay bi di jotaay bu am solo boo xam ne am na benn waykat bu wax ca mbind ma sëñ Tuubaa biral ko wax ne zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min duni sha'run wa awaaru laa yamna'annaka bu'du min ziyaaratihi innal muhibba liman ya'waahu zawwaaru mu ne jugal ziyaara ji ka nga sopp doonte këram ak sa kër ay xur la ak i tund jugal nga ziyaara ji ko ndax soppe bu ne day fab di bànneexoo di ziyaara ji ka mu sopp kon lu am solo la mag ñi it xamoon li ci njariñal ziyaare moo tax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom kat ku ne xam na ne ku wax Mouhamadou Lamine Diop da nga ci teg Dagana Dagana nag du dëkk bu mu sanc waaye histoire bii ñuy nettali moo tax ñu koy dakkantele Dagana Modou Lo moom Dagana mooy def daa fekk sëñ Tuubaa ca Dagana di ko jox addiya yu bëree bëri waxtu assasuna bu sëriñ bi nekkee Dagana rek mu fekk fa jox ko addiyaam sëñ bi daal koy woowee Modou Lo moom Dagana waaye moom dëkku Dagana amu fay bokk kon ziyaare ab sëriñam moo tax mu am garaatu dëkk boobu di Dagana bu ko defee loolu day am solo lool moo tax mag ñi garaat bu mu mas am rek jëlee nañ ko ci ziyaare seen sëriñ moo tax sëñ Tuubaa tënk na xasida gu gàtt mu tàmbale ci hamdi wa shukri liman kulli bi saara waaye bayit ba mu jeex di juróom benn bayit wala ñeent fam daal ne mooy inna alladina ila sarsaara xat xasadu ziyaarati faaraxu daareeni aw saara sëriñ bi wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a dikk fii fekk ma fii si sarsaara di ziyaare yàlla na yàlla defal leen pajuk aajo kon loolu la ko mayoon mag ñooñu mooy jóg ziyaare seen sëriñ yàlla na ko yàlla defal ci bés bu tedd bii ñu jàkkaarloo Cheikh Mamadou Amine sëriñ bi njaboot gi yëpp ngi nii dajale seen i addiya ak seen i yéene ak seen i ñaan ngir ñëw jébbal la ko teg ko ci sa loxo di ñaan nag suñu borom yàggal la wéral la kàttanal la ba li nga yéene lépp ci kër si Massamba mi nga def ko waaye njaboot gi sëriñ bi ñu ngi lay dénk nga ñaanal leen ndax ñun neex a àndal lan sëriñ Mountakha wax na ne sëriñ Mapenda na nga leen dolli ñaanal bu baax ndax fu leen laajee ñu joxe bu leen soññee ñu jóg tey du at yi du daraja yi du dara waaye dañ ñuy xoolee ngir jëmmi sëriñ bi kon nag loolu ñu ngi la koy seedeel nga xam ne njaboot gi daal ñi ngi ni ci sa kanam dajale leen ñëpp ñi amoon yéene ak ñi mën a teew ñëpp ñi ngi fi ci sa kanam ñi mënta teew indi nañ seen i yéene ak seen i ñaan ak seen addiya ñëw jébbal la ko tey jii ngir nga defal leen ci ay ñaan ak yokkute àddina ak àllaaxira na ko mag ñu ama woon ca Sarsara nga defal leen na mel ne magum taalibe moo xam ne dafa ànd ak sëñ Bay Fallou dafa ma nett li wax ne ma daa am taalibe sëñ Bay Fallou yoo xam dañoo jóge woon kër sëñ Bay dem ziyaare ji sëñ Amsatu Jaxate nee na bi ñu demee sëñ Amsatu na leen ana yéen fan ngeen jóge ñu ne ko ñun kër Mbay Fallou lañ jógee kër Babacar Mbay Fallou ci rek sax wax na ca lu doy waar waaye loolu taxu ñoo jóg waaye dana leen lu seen tànk mag ñu ne ko ñun ko dañoo ñëw ngir ziyaar si la mu ne leen de boo leen xamoon njariñal ziyaare li ci nekk bis bu seet waxtu na station da ngeen dem di fekk ji nit yàlla yi di leen ziyaar mu leen sëriñ bi wax na ne képp ku séq ay jéego ngir ziyaare ji nit maanaam jéego ya ngay jéego suuf soosu buñ ko tibboon sànni ko ci dëkk buy tàkk mu fay kamaj ngir barkeel gu barkeel nee na yiw wi nekk ci ziyaare maam jéego yu ngay def rek buñ ko sànnoon kër gu doon tàkk mu daal di fay ci sens te loolu Seex Abdu Xaadir misaal na ko bis mas na julli ji muy taw ñu ne ko Mbàkke ka taw bi daa métti te ngaa toog ndax xoos ci taw bi wóorutoo yooyu mu leen xoos ci taw moo gën xoos ci digg sawara muy taw nga xoos ci ngir jëm ci jàkka ja moo gën foofu ngay xoos ci sawara kon tiyaaba jooju nga xam ne suñ Amsatu Jaxate wax na mag ñi li ci nekk ci yiw woowu yàlla na ko suñu borom defal ci barkeb ziyaare bi ñu ziyaare sëriñ bi bu ko defee ñetteelu kàddu gi di sant rek ak gërëm njabootu sëñ Massamba mi gépp ci taxawaay bu am solo bii nga xam ne mu ngi koy ànd ci turu sëñ Muntaxa mooy ni ko sëñ Massamba loo waxee lool ñi nekk ci diaspora bi ñëpp ñu ngi leen di sant ak ñi nekk ci biir dëkk bi daayira Tawféex bi nekk fii daayira Dongay Laxasaay yi Taif Mbàkke Daaru Njaay Ngay kër Musa kër sëñ Ñaan Jóob kër Baay Ñàng Ba Ndéem Jóob kër Saali Daaru Biram Boodeel Italie Espagne ba France mox Caajaay Daaru Xudoos Bogo dëkk yooyu yëpp ñoo composé fédération bi ñoom ñëpp ñu ngi teew ci sa kanam sëriñ bi kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di nga xam ne liggéey sëñ Massamba mi bii am na lu ñu ci xaar lu bëree bëri te sëñ Massamba mi ko sëñ Massamba loo waxee léegi day roy waaye ci kër sëñ Daaru Asan ndax damay wax ne ni ko waxee léegi ndax sëñ Njaay
Fatma Diarra mi nga xam ne moo jur Mam Moor Faati Sarr mu jur sëñ Daaru Asan Njaay Fatma Diarra moomu moo jur maam yi sëñ Masamba Ummi maanaam Makodda Diarra moo ko jur Makodda Diarra jur Njaay Goli mu jur sëñ Masamba Ummi Makodda Diarra ak Njaay Fatma Diarra ñoo bokk ndey ak baay ma Njaay Faati may seen wajuru góor soxna Diarra mooy seen wajuru jigéen kon moom sëñ Daaru ñoo bokk lépp waaye nag mu bàyyi loolu lépp nag topp sëñ Daaru Asan di ko liggéeyal barki démb rek maa ngi koy wax ma ne sëñ Masamba Ummi ab cër la ci kër sëñ Daaru Asan loolu nag li ma koy misaale mooy fan yi passé barki démb sëñ Abdou Khadir mi fi teewal sëñ Daaru Asan yàlla na fi yàlla yàggal te wéral daa joxe aw sas ci daaray sëñ Daaru Asan bi keroog maa nga toog ci jotaay ba mu sas mboolem ay rakkam ñi mbokkal kër sëñ Daaru Asan ñëpp waaye la ma ci jàngate ca jotaay ba mooy kër sëñ Masamba Ummi ñu ëpp aw sas ca jotaay ba moom ñu waa kër gi ci lan bokk te sëñ Daaru Asan ñaar fukki seex ak benn la seexal waaye saa bu ñuy bind aw sas benn seex laa gis ci kër sëñ Daaru Asan boo xam ne cër bi doom ñi am moom la fa am mooy sëñ Masamba Ummi doo fa déggal benn seex yëpp ñu ngi leen di boot ci biir kër sëñ Daaru Asan ci yenn kër yi waaye kër sëñ Masamba Ummi moom maam dañ koy berne jox ko cër boo xam ne ba doomi am la am mën naa am sax lin sas doomi sax lin sas kër sëñ Masamba Ummi sas ñu ko doomi kër sëñ Daaru Asan loolu la day war ne kon ab cër bu rëy la moo tax sëñ Masamba Ummi waxuma rakk waxuma doom waaye day ab cër nag yàllaa koy dogal ci mbir ci jëmm muy cër boo xam ne saa bu jógee ci jëmm mel na ne jëmm ja manqué waaye sëñ Masamba Ummi ab cër la ci sëñ Daaru Asan moo tax léppam sëñ Daaru Asan da ko joxoon léppam moom sëñ Masamba Ummi loolu nag faaw waa ñu bàyyi ko xel ñun jabar sëñ Masamba Ummi xam ne kon ñun ab cër lan am ci kër sëñ Daaru Asan ay royuwaay lan ñëpp dañoo war a roy ci ñun kër sëñ Masamba Ummi gi kon loolu mat naa xam mat naa bàyyi xel ndax fii ni ko sëñ Masamba loo waxee bi sëñ Masamba jógee 45 sëñ daam wutu ko ci njaboot gi ba fii may wax ak yow liggéey bu mosa laal suuf kër sëñ Masamba Ummi ay royukaay yi ñu doon lépp lu ñu sas bu mosaan jógee taay ci sëñ Mouhamed Mbacke Taïf yàlla na ko yàlla doole ngërëm ak leer war mu jógee ci xalifab sëñ Daaru Asan fii kër gi mosuñu ko caaxaane mosuñu cee des ginnaaw ñoo cee jiitu ba ci sasu daara ji ñëpp a jiitu ca lan bokk kon loolu ab soññeel loolu nag du waxi kase am nit ñoo xam ne lii ñuy wax naan sagu kër sëñ Masamba bi ñoom bu doon ñoom kase kër gi sag bi mën nañ koo bañ a gis ndax ni sëñ Masamba Ummi loolu bu dee da ngaa bokk ci kër bu la laajee doo joxe bu la wooyee doo ñëw loolu taxul ñuy wax kon nag nañuy jàppaat ci kër sëñ Masamba Ummi gi ba lépp lu ñuy laaj wala lépp lu ñu santaan ñu def suñu kem lay kàttan ndax ay roy waay lañ ci Daaru Njaay ak ci yoonu murid yëpp rawatina fee ci Taïf ndax sëñ Bàcci Masamba Ummi bi mu tollee ci wàcc liggéey moo bind ci loxol boppam wax na bu ëllëgee ku moom Taïf na leen moom kon cër boobu ab cër la bu rëy rëy waaye lépp lu mu am mi ngi ko jëlee ci kër sëñ Daaru Asan kon dañu am ñaari cër dañuy wax xuuf paa la waa kër sëñ Masamba Ummi def alxuraan wax na wa maa ramayt iz ramayt walaakinna Allaaha ramaa benn sànni mën naa jëm ñaari picc kon kër sëñ Masamba Ummi ay royuwaay lañ ci Daaru Njaay waaye ay royuwaay lañ ci Taïf kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax la ca desaat mooy soññee bi ci liggéey sëñ Masamba Ummi bi sëñ Muntaxa wax ne lii xaar fédération bi bëri na màggal sëñ Daaru Asan gaa ngi fi ziyaara général baa ngi fi màggalug Taïf gaa ngi fi gàmbug Taïf gaa ngi fi màggalug Daaru Xudoos ngi fi màggalug sëñ Tuubaa gaa ngi fi gu mujj gi kon yooyu yëpp ñun la war rawatina ndigal yi fi ñëw lu mel ne kuppantum ak bukki barke te lépp lu fi ñëw sëñ Baaraam mi nga xam ne mooy jëriñu kër gi njaboot gi dong la ci lay jox ndigal ngir ñu fas yéene koo bay te loolu moo fi amoon démb ak barki démb ba tey kon buñ ci yaafu ci yëpp fu ñu ko déggat nañ ci jéem a góorgóorlu te xam ne ndigal moom du màggat du xumaat waaye des ko yeesal la ca desaan na lañ ciy dolli ko mooy ku ne dégg na jumaa ji sëriñ bi soññeeku wax na bépp taalibe bu yaakaar sëñ Masamba Ummi nañ ci bay sa waar sëriñ bi jël kàddu ci kàddu sëñ Maxtaar dana ci ñëw waaye ak daaree sëñ Daaru Asan ji mooy saswa yooyu yëpp ay ndigal la yoo xam ne mi ngi fi taxaw duñu xaar te njaboot gi dong lañ ci diglu kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax fas yéene jee def suñu kem lay kàttan la ca desaat mooy di fàttali rek na ziyaare général bi sëriñ bi moo jàppoon ñu koy def le 18 janvier ku ne xam ne suba la 18 waaye lii asbab bi lii sabab ñu indi ko tey mooy ahibba il xadim ci léegi liñ doon laaj ci jumaa ji fàttali waale leen ko incha allah ñu yor carnet yaa ngi waaw ahibba il xadim mi nga xam ne Cheikh Mahamadul Moustapha
moom sëñ Mbàkke Mohamed moo ko sos ngir liggéey sëñ Tuubaa suba dañuy am ab ziar bu mag fële ci Taïf te ziar boobu kenn waru cee man kër si Massamba mi loolu dong nga tax ñu indi tey ziar bi ngir bu subaa ñu mën a waaj ñun ñëpp nag jëli oto dem te ziar ba ndax ni ma ko waxee léegi rek foofa it lépp lu fa xew ñun la xewal fii lépp lu fa xew ñoom la fa xewal loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax te njaboot gii ñu yaakaar mu njaboot sëñ Massamba mi foofu mooy seen buntu ci sëriñ bi mooy Taïf kon na ko ñëpp waajal ziar ay bàyyi xadim boobu ngir waaj ngir dem ca bis bu tedd boobu bis bu màgg boobu ndax ni ma ko waxee woon rek keroog barki démb biñ demee nuboo ji fekk fa sëñ Moustapha Mohamed di ko yëgal màggo sëñ Darou Assane bi man damaa gënoon a xeeb ca jataay waaye man lañ jox kàddu na ma jëlee ba ma jëlee kàddu nag la ma ko wax lu gàtt la dama ne ko sëñ bi ñu ngi lay ñaanal nga yàgg te wér ndax sagub Daaru Xudoos nga waaye sagub yoonu murid gépp nga Daaru Njaay nag seen lépp ngi ci say loxo na ko tey boo na ñëwoon nan bàyyi màggal sëñ Darou Assane gi ñu xëy ko bàyyi ndax yow rek la ñuy diglu mënuñu am ngeen ci ndigal ma ne ko beneen ba ci desit mooy Daaru Njaay li fi nekk mooy la fi mag ñi bàyyi woon muy ndono lu wér muy nangoo toppe sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma bi mu ñëwee fii sëñ Bay Folo bi mu wàcc dafa wax ne na bàyyi jiitu doom topp ci mag jiitu rakk topp ci ginnaaw mag lii rek mooy ànd bi te loolu du fi jóge ba mukk ma ne ko nag jabar géew la ñuy diglu sagub Daaru Xuddoos nga waaye sagub yoonu murit nga te Daaru Njaay gi ñu ngi lay diglu mu ne am ngeen ci ndigal ma ne ko nag la fi mag ñi bàyyi woon démb ak bërki démb mooy ndono loolu dong la ñuy fas yéene sàmm mooy dara bañ cee yàqu lépp gën a kawe gën a yaakaaru gën a mucc ayib gën a am ngërëm loolu dong la ñuy ñaan ci liggéey sëriñ bi te yàlla nañ ko yàlla defal kon ziar boobu na ko ñëpp bàyyi xel insha allahu taala di sant mboolem daayira bu fi teew ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak sëñ Mapenda Tall waa majlisu usra teew nañ fi sëñ Maam Daam ñëw na léegi ak sëñ Ousmane di sant jamaatu ay Baye Cheikh Assane fédération bi ci njiite sëñ Makumba moom teew na ci jotaay bi ba pare teewaaleel mboolem waa adaqul fadaili ak ñi mu àndal bu kër sëñ Cheikh Fat Silla ak jamaatul xeyr yi ashabul janna ñoom ñëpp teew nañ ci jotaay bi ngir ànd ak ñun ziyaara bi di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu technique bi di sëñ Taïf Mbacke sëñ Kodde Daaru Njaay TV ak surtout Baye Kodde Asnal Khadim bi bu Baye Ibrahima Lo bi ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ci taxawaay ak jëf yi sell yi yu kawe yi ànd ak ñun ci liggéey bi bu ko defee la ñuy wàccee suñu cadre rek mooy sas yi ñu wax lu jëm ci jumaa ji sëñ Maxtaar dana ci ñëw ku ci ne 12500 la laaj ba ma jumul bu dee góor bu dee jigéen ab junni ku ko yor ci jataay bi nag ñu koy laaj nga ci jataay bi ku dem sëñ Mapenda wala sëñ Muntaxa boo leen ko joxee danañ jël bu dee ku nekk ci diaspora bi boo ko joxee Baye Baara mi ngi fi Baye Baara xoto mi ngi fi ak sëñ bàcciloo boo leen ko joxee danañ ci jot insha allahu taala kon na ko ñëpp bàyyi xel daayira Tawfekh bii daayira Kër Sëñ Massamba bi kañ la sosu ban année la sosu gaa ñi toll noonu 89 bi wilaaya sosu ba ci déwén ci la sosu wilaaya mi ngi sosu 88 bu ma jumut suñu Cheikh Taïf mi ngi 89 lan sos daayira bii di Kër Sëñ Bàcc Massamba mi loolu laaj na ko mbokkee tontu nañu ñu ne woon bi ñu ko sosee kan moo ko njëkk a jiite gaa yi tontu nañ ne Amar Njaxat moo ko yoroon ginnaaw bi Cheikh Ndaw moo na xam ci bët daal actif boo xam ne moo njëkk a jiite daayira Tawfekh beneen laaj bi ci topp mooy daayira Tawfekh bii kan moo ko tuddee daayira Tawfekh loolu leer na gaa yi tontu nañ si Ibrahima Mbène yàlla na ko yàlla doole ngërëm ak leer moo ko tuddee Tawfekh ñu ne ban année la ko tuddee Tawfekh 1996 la ko tuddee daayira Tawfekh bu ko defee ñu ne woon si Ibrahima Mbène moom ñu tuddee ko Tawfekh nag ban année la gane ak ban année la wàcc mi ngi gën a jaay 1934 jàpp 35 keroog bi ñuy sos Daaru Njaay ngay kër Sëñ Bàcc ñu koy wax Daaru Njaay teg ñu ngi ko sos 35 sëñ Fallu Njaay ak sëñ Moussa moom ñoo ko sanc Daaru Njaay bi sëñ Moussa Jobe nekk ca année ba an ma dellusee la sëñ Fallu wàcc liggéey 1936 kon sëñ Ibrahima mi ngi gën a jamono 34 ñu ngi wàcc liggéey 2016 yal nañu ko yàlla fay kon loolu moo nekkoon laaj mbokkee tontu nañu kii jël pay soxna Caan Njaay moom Mbaye Njaay moo jël pay na ñëw ñu jox ko neexal soxna Caan dégg si ñu jox la sam neexal deuxième bi soxna Ndumbe Njaay moo jël deuxième troisième bi soxna Joor moom Cheikh Laay quatrième bi Ndey Faatu Njaay moom moo di bàcc fële gaa ñi kon dégg si leen ñu jox leen seen
saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye